asalaamaaleykum ces téléspectateurs de GN Média di leen nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen wax dal leen ak jàmm ci seen émission nañ ko waxtaane comme d'habitude rek nuñ daan def indi thème teg ko ci table ku ci nekk wax ci sa point de vue tey nag suñu émission nañ ko waxtaane thème bi ñu indi pour développer ko moo nekk ñàkk doylu nag buñ ko waxee dafa yaatu ku ci nekk ak aussi ni nga koy définir waaye lépp nag dinañ ko gën a comprendre ci biir débat bi d'abord di bàyyi samay invité ku ci nekk di la wax merci d'abord ci le fait que nga accepter sama invitation te di leen wax ku ci nekk mu nuyoo ak ñi leen di seetaan Ndiaga di la bàyyi nga nuyoo ak ñi lay seetaan téléspectateurs yi lay seetaan. waaw asalaamaaleykum ñu toog ci plateau bi asalaamaaleykum GN Média maa ngi leen di nuyu ñëpp ñu fi teew di kontaan encore ci invitation GN Média. di leen wax ne aussi thème bi c'est intéressant merci beaucoup. baal ma nga passé ma micro bi Ngoné soxna Ngoné ñu ngi lay dalal ak jàmm ci émission nañ ko waxtaane di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi. asalaamaaleykum téléspectateurs yu GN Média maa ngi leen di nuyu di la ziar bu baax dégg di kontaan ci invitation bi man la Ngoné Diaba artiste comédienne maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. merci beaucoup. sëñ Moustapha. waaw di la bàyyi nga nuyu ak ñi lay seetaan. waaw avant tout damay am mbégte bu baax a baax ci invité bi ngeen ma invité pour ma ñëw teew. bokk ci waxtaan bi nga xamante ne bi am na solo di nuyu Ngoné di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom ñoo fa toog ñu bokk ak moom plateau bi yëpp. di leen wax ne nag tey moom sincèrement thème bi am na solo trop di am mbégte bu baax a baax di nuyu aussi képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy seetaan je vous remercie. merci Elmas. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi toog. staff bi technicien ak ñëpp. bon en grosso modo maa ngi nuyu waa àdduna. waaw ñu fas yéene répondre ci question yi wala yaatal ci waxtaan yi nga xam ne moo ñu fi andi. ñun ñëpp rek ñun ñëpp suñu xel bu gàtt rek ñu xool nuñ ko xalaatee waaw. joxal ma micro bi Ngoné soxna Ngoné. dégg nan nga gisee thème bu ñu indi d'abord lan nga jàppee mooy ñàkk doylu ci dundinu doomu aadama. waaw dégg thème bi am na solo lool ba pare riche na. ndaxte jamono bi ñàkk doylu dafa ëmb lu bare ñàkk doylu booy xool danga naan ci jigéen la ëppee mais tamit benn côté danga naan ci góor la ëppee ñàkk doylu mën na dugg ku nekk thème bu am sens la parce que ñàkk doylu dañ naan nit ki dangay am lu ne gàññi mais doo doylu dangay gis nit ku am ay milliards mais la mu am soxlawu ko doyluwut parce que mi ngi dem di uti leneen ma lay jox benn exemple boo xam ne ci man la dal effectivement sama benn copine boo xam ne dañ doon ànd mais tubaarkàlla moom suñu borom dimbale na ko ci dimbale gi mu ko dimbale mooy manqué wul dara man ci ni ma ko gisee yàlla dogal ñuy ànd nekk xale bi boo ko gisee tubaarkàlla day teg la ay oram day def lépp mais man mi nga xam ne damaa xeebu lool day ñëw ba ci sama place sax bu ñëwee bu gisee ma wekk ñaari diw day xoolaat nii di ma xool même yére bi may sol day xool yére bi ma sol tey nan laa ñëwee nangam kon man dama naan kii doyluwul dëgg la dama naan kii mi ngi may xool mais xam naa ne kii doyluwul te pourtant suñu borom suturaal na ko mi ngi koy sagal ak yeneen parce que nit ki da nga war a doylu maanaam nit di nga am fukki dërëm nga gëm ne suñ borom moo yor wërsëgam te ku ko neex la koy jox nga gëm ne fukki dërëm bii nii mën na la ëmbal li nga soxla yëpp ci kaw nga doylu dëgg la waaye xam nga boo doylu doo ko mën moo tax ma ne la thème bi dafa am solo am na yeneen ak yeneen ba ci sëy yeeg dëgg la ainsi de suite bari na daal bari na trop macha allah baal ma nga joxal ma Ndiaga micro bi Ndiaga dégg nga lu soxna si wax nee na ñàkk doylu bi jural na ko sax ci relation boo xamante ni jalousie la ko dikkee yow lan nga mën a joxe comme définition ñàkk doylu ci dundinu doomu aadama. mais effectivement li mu wax dëgg la parce que en général gis nga doomu aadama loolu suñ borom séddee jàppal ni yow lii moom
maanaam mooy sa lii nga war a am ci sa àdduna lii nga war a am ci sa dund. gis na suñu borom bu tuddee ne carrément tey jii nii milliardaire ngay doon ala kulli àlli bala ñu la teg ci jaag. wutaleeg yow bàmmeel da nga koy am. moo tax maanaam doomu aadama yi. ci boppam. ñoo war a def seen bopp carrément que ne man lii la ma suñu borom séddee lii laay appliqué lii laa war a am. mais tey suñu borom dalay may dara de. autant nga jël li la suñu borom may mais déedéet da nga naan carrément dama yóotu ji loo xam ne wala nga xool koo xam ne si tey jii mu ngi dawal 4x4 boo xam ne si tey jii supérieur na sa 4x4 nga ne déedéet par force dama war a am 4x4 ba mu. loolu la waral en général nit ñi di dugg si yenn tooxi doona yoo xam ne si après mu leen di jural ay conséquences yoo xam ne après ñoom sax duñ xam fan lañ koy waxee. te loolu lépp lu koy waral. maanaam mooy ñàkk a doylu puisque buñ doylu woon te li nga xam ne si tey jii ñoom moom la leen suñ borom may. buñ tëddee dañuy nelaw. am na ñoo xam ne Brise buñ tëddee duñ nelaw de. parce que xam la moo waral loolu. parce que dañuy yóotu loo xam ne si suñ borom tey jii nii mayu leen ko. ñuy dugg ci ay problème yoo xam ne buñ tëddee guddi dañuy fay seen téléphone. dëgg la mais gis nga suñ borom bu la mayee dara nga ne lii loolu la ma suñ borom may boo tëddee nelaw fu ñu la wooyee nga wuyu 3 heures du matin ku la woo nga wuyu. da ngay nekk tranquillité. àdduna dara jarul yaakamti. luy sa wërsëg rek da nga koy am allah kulli àlli. bu yeboo doomu aadama yi daal bàyyi xel ci loolu noonu quoi. Elmas teel ma micro bi. waaw thème bi am na solo. ñàkk a doylu day dafa nekk loo xamante ne nii bon dafa yàgg am. dafa am instant bi te day continuer di am ba keroog àdduna di tukki. jàppoo ni mën nañ koo jeexal. loolu jikko la boo xamante ne nii dafa nekk ci doomu aadama nekkul nag lu nit di tey maanaam gis-gis yi ñooy wute. tolluwaay yi wute. ñun ñëpp mënuñoo yem tolluwaay. ka nga xamante ne nii ma ngay jaay loo xamante ne bénéfice 1000 francs la cay am. baal ma nga yëkkati micro bi tuuti. kooku xam na ne 1000 francs moom moo war a nekk bénéfice am si lii. su ko amee. fa lay yem nag xam na ne lii la war a am. ka investir ay millions. war a jàpp ne moom ay millions la war a am bénéfice. kooku foofu lay yem. munoo war a def sa bilan ne lii laa war a am suma jaayee lii di xalaat ay milliards. léegi ka nga xamante ne milliards mooy nekk bénéfice am. loolu mooy ñëw. dëgg la léegi nag la nga xamante ne nii moo cay ëpp solo. mooy la ngay am tey. bokkul ak la nga war a am ëllëg. bokkul la nga war a am boo amee par exemple 60 ans. te instant bi ba ngay am 20 ans yaa ngi am 10 000 francs. c'est pas parce que ne 10 000 francs nga am rek da nga naan waaw man 10 000 francs laa am nangam déedéet. moom nga am tey. mais ëllëg mën na doon leneen. doylu man li ma koy jàppee mooy la nga xamante ne nii peut-être mooy soo bëggee nu ma koy waxee sax soo bëggee am. soo bëggee am da ngay doylu boo doyloo pare nga continuer nangoo liggéey mais quant à non man li ma am nii mooy 5000 francs bii non xaaral rek waaye diw de pourtant mu ngi am nangam ak nangam loolu yaa ngi wàcc ci charte ba nga xamante ne nii moom la ñu yàlla sàkkee. mais loolu aussi est-ce que du la yokk jom. maanaam ñàkk a doylu ga. ñàkk a doylu ga. ak jom ba. dafa wute. mais boo amee par exemple. 5000 francs comme ni nga ko expliqué. nga jàpp ne yow 5000 boobu rek nga war a am. est-ce que di nga am leneen. est-ce que da ngay doo limité wu ci loolu. da ngay jàpp ne moom nga war a am tey. après da ngay wutiwaat moo tax sànq lan laa wax nee naa soo bëggee am. da ngay doylu si li nga am tey te continuer liggéey laa wax da ngay continuer wut mais nit ku nekk la nga mérité ngay am. nit mënoo jël méritu jàmbur. doo ji fii mboq. ñëw bëgg faa fekk dugub. mënul nekk la nga fa ji rek nga fay fekk. waaye miracle am na. miracle de kenn du ko weddi. waaye si domaine boobu noonu man maas. xalaatuma ne miracle mën na génnee foofu. man du ma am marchandise jënd marchandise boo xam ne su ma ko jaayee 5000 francs laa ci war a am bénéfice ma jaay ko am ci lu ëpp 5000 francs peut-être je ne sais pas. comme léegi yow boo ci amee lu ëpp 5000 francs lii mooy prix bi da nga koy yow xam nga ne lii mooy prix bi yow la tax nga war cee xalaat am ci leneen te xam nga ne lii mooy prix bi. non ça dépend si marché wu Sénégal ñun suñu marché yi nga xam ne peut-être kii jëndee na lii di teelu client bi mais prix yi tax ñu naan prix comme par exemple di nga dugg si boutique dañuy coller seeni prix.
étiquette si pharmacie ñu kii nangam naa kon yow déjà war ngaa xam ne yow fii nga war a yem boo defee sa bilan balaa ngaa jaay war ngaa xam sa marchandise li nga war a récolter la nga war a récolter fa laay xalaatee waaw. gis nga Mass li nga wax noonu je suis pas d'accord gis nga en matière de doylu ak en matière de business c'est diamétralement opposé en matière de business amul prix business amul prix yaa ngi dégg d'accord naa wuma waaw d'accord naa fi ngay waxee de d'accord naa fi ngay waxee mais gis nga maanaam wàllu tey ji ay jaay wala ay jënd ak wàllu doylu bokkul est-ce que yaa ngi comprendre buñ nee doylu maanaam li la yàlla sunu borom séddee ci àdduna loolu maanaam mooy doylu maanaam buñ la tey jii nii nga ne am nga sa kër comprendre nga am nga say oto am nga sa nangam say bien quoi. yaa ngi dégg dafa yaatu. mais à part ay question de ay maanaam ci jaay ak jënd amul prix. amul prix. non. li mu bëgg a expliquer moo nekk ni par exemple tey mën nga am sa benn njaay boo xam ni gars yi dañ koy jaayee 100 francs mooy prix normal bi. d'accord nga teg ko ci marché bi jaayee ko 200. d'accord ñàkk a doylu. du question de doylu de. moom laa lay expliquer nii. loolu du ñàkk a doylu loolu xam nga lan la. loolu c'est en matière de business nee naa la en matière de business amul prix. matière de business. tey jii bu ma neexee tey jii nii ma dem jëndee luy jar 50 francs. ma jënd ko dem jaayee ko 500 francs. si jàppoo ni boo doylu woon doo ko jaayee. du question de doylu parce que xam nga lan la. parce que business la. loolu du question de doylu loolu business la. yaa ngi dégg loolu business la business c'est à part. mais bu dee doylu maanaam li la suñu borom may ci àdduna. maanaam suñu borom tey jii bu la joxee kër gu rafet. jox la oto bu rafet. yow nga ne carrément tey jii ni kër gu rafet bii mu ma may wala oto bu rafet bii ma may. foog ma amaat bu ko dàq non même boo amul bu ko dàq tey jii nga gis koo xam ne si am na bu ko supérieur fuuf. nga teg ko bët. parce que lan. mais loolu du teg bët loolu. ankay parce que xam nga la mooy teg bët. tey jii nii Mass suñu borom may ko 4x4 bu muy daal bu tey xeb man ma yor sama C4B. yaa ngi dégg. ma ne man par force. Mass nii warul am lu ma supérieur. non warul am loolu jalousie la. mooy loolu lépp ci ñàkk a doylu la. maanaam tey jii bu ma doon woon ak man sama C4. voilà moom bu fekkoon tey jii nii man dama yem ci sama C4 bi nga xam ne si moom la ma yàlla may. Mass ma ba ko 4x4 am ba yàlla sunu borom di ma may 4x4. kon donc jalousie du fa am. foofu laay wax moo tax ñàkk a doylu ñu ne la day indi jalousie. dëgg la. après ak aussi day indi haine. parce que boobaa man tey jii Mass lu mu def wala lu mu wax dootuma saf. leen rek laay gis loolu mu am Mass mu am supérieur am. looloo waral muy am haine loolu mooy ñàkk a doylu. non loolu mooy. baal ma balaa ñu koo fàtte ci waxtaan bi. mais loolu du ñàkk a doylu. yow ñàkk a doylu boobu mën na ko provoquer. point bi ma bëggoon nga ñëw ak ñun yow Moustapha mooy ñàkk a doylu ci mariage yi da ngay gis par exemple koo xam ni jëkkëram. peut-être yéene na ko lu dul jeex waaye xëy na 1000 francs bi mu koy jox dépense moom la am mais moom mu ngi yóotu tout le temps mbokkam bi nga xamante ni 5000 francs lañ koy jox ba mu jaral ko mu chaque jour mook jëkkëram ñu dëkkee ci ay problème ak yu mel noonu yow loolu lan nga gisee loolu ak nan nga mën a conseiller ñooñu pour ñu delloo ci seen xel xam ni peut-être seen jëkkër loolu la am. xam nga d'abord fi muy njëkkee mooy que ne. gis nga. jigéen boo ko takkee. indi ko sa kër mënoo koo garanti lépp bànneex. la nga am rek. loolu ngay mën a dund ak moom su fekkee ne yow wax nga ko dëgg ji fenoo ko. yaa ngi dégg. tey su fekkee ne tey da ngaa am 1000 francs mu doyloo 1000 francs boobu noonu 1000 francs boobu noonu mën naa jur 10 000. parce que la nga añee dugal ko ci sa biir bii boo génnee mbedd mi kenn du ko xam. dëgg la kon ak lu mu mën di doon. nga doyloo li nga xamante ne bii moom ngeen am dana la wàcceel coono yu bare. précisément nag doylu moom ci li muy wax. dafa bari mais sujet bi nga xamante ne bii tey moom nga ma laaj nii mooy que ne tey kenn ku ci nekk sa biir ménage. nga doylu ci. doylu def cee am ay parties yu bare. parce que la plupart am na ci ay jigéen ñoo xamante ne bii benn doyuleet. foog nga def benn ñaar mu doog leen a doy non dañuy waxtaan quoi mais
loolu noonu moom moo am. loolu moom day na waar di. ça veut dire doylu moom saa soo ko deful. doylu loolu envie la nit ki moo am. du envie de ñàkk a doylu la ndax da ngay rey ki nga nekkal yow bu waroon a dund 40 50. mais xale bu ndaw di nga ko takk di ko jàpp nga ni yow. dama ne mënoo koo satisfaire même bu la waxee 5 sax. du problème de satisfaction. tey yow gis nga nit ku ci nekk du problème de satisfaction de 5 moom képp ku koy def xamal ne jàppal ne xoolal 20 ans sax du mat. day leer joxal ma Elmas micro bi. la mag ma waxoon rek sa li nga laal foofu. paa bi dana ko sama doom mu ne ko waaw mu ne ko yaa ngi soog a takk mu ne ko waaw mu ne ko xam nga fa ngay mujjee mu ne ko fan mu ne ko si 0 ngay mujjee kon del tàmbalee 1 di continuer sa 1 di continuer sa 1 ba keroog ngay màggee ndax si 0 ngay mujjee. waaw léegi nag la nga xamante ne nii. mais nag xale jigéen ñi bëgguñu 1. doylu ba man la ma cee wax. loolu moom doylu amu ci wàll. bon. jàpp ma ni boog doylu am amu na ci wàll mais ku nekk da ngay jéem si sa morom. ku nekk da ngay jéem a rek kii lañ koy jox mu doy. parce que ni mu waree si ku góor gi noonu la waree si ku jigéen ki. mais nag la nga xamante ne nii mooy ña nga xamante ne nii peut-être lii feebar la si ñoom. am na ñoo xamante ne dañoo feebar de. mais loolu du feebar waaw dafa désir la moom la tubaab di woowee nymphomanie kooku du doyal mu ko. loolu sexual loolu maanaam si wàllum sexualité bi ñu dugg sax damaa bëggoon sax ñu xaw see rocceeku tuuti dëgg la nag bon jarul ñu si yàgg muy xaw a nduroog leneen. baal ma joxal ma jaga foofu laay ñëw ci affaire ménage yi ngeen wax ci ñàkk a doylu ci ménage. xam nga tey jii nii. da ngay gis koo xam ne. jëkkëram da koy jox dépense 5000 francs. gis koo xam ne jëkkëram da koy jox dépense 2000 francs. ka ñuy jox 2000 francs yi. kooku mun na dàqale sax dépense ci ki ñuy jox 5000 francs parce que xam nga lu ko waral kee ñuy jox 2000 francs yi. ku jigéen ki ñuy jox 2000 francs yi. kooku 2000 francs yooyu da koy doyloo. fier ci ne jëkkëram lii la am lii la leen yàlla séddee. bu demee marché day am envie togg ci lu baax tegal ko jëkkëram ak xam nga xol bu neex. par contre ki nga xam ne si tey jii nii jox nañ ko 5000 francs yooyu sax doyloowu ko. tey jii bu tegalee jëkkëram añ. wala mu tey togg dépense ba sax du jaar yoon parce que xam nga lan moo waral lool. doyloowul 5000 francs yi ko jëkkëram jox. yaa ngi dégg léegi loolu mooy waral. maanaam tey jii ci ñàkk a doylu ci affaire ménage yooyu noonu mu ciy joué. gis nga fii ñu toll nii. ci côté boobu noonu. ñàkk a doylu. bi ñuy wax. tas na ay sëy yu bare. ndax xam nga lan moo tax. tey ñàkk a doylu teg nit ki bët. ca diw jëkkëram mu ngi koy defal lii man danaa am loolu. jëkkëram moom kii mu ngi sol ay yëre yu rafet. man itam danaa am loolu. te xooloo benn yoon li tax. yow ak maanaam lan ngeen kii quoi lan mooy seen kii parce que ki nga xamante ne bii tey am na. mënula bokk ak ki nga xamante ne bii amul dafa am benn différence bu ci am. waaw am na ñuy am di bañ a def aussi. am di bañ a def. kooku dafa bon loolu xam nga lan la jox ma loolu xam nga lan la nga joxal ma loolu du am bañ a def loolu nay la. nay nag yàlla da koy def suñu borom moo koy def doomu aadama. soo amee par exemple jëkkër joo xamante ni dafa nay. yow tout le temps bu la joxee 1000 francs te mu mën laa jox 5000 du ñàkk. mais loolu bu la neexee nga réagir. loolu la parce que nit ku nekk xam nga tey jii nit ku bu nekkee nit. xam na lu mu mën ak lu mu mënul on se dit la vérité. dëgg la comprendre nga. tey bu ma yoree sama jabar mu leer ko ne tey jii nii man mii mënumaa romb 2500 dépense. wala mënumaa romb 3000 francs dépense. ba pare moom muy ñoddi lu 5000 francs mooy raag day am ci biir gàlle bi. yaa ngi dégg mais mu leer ko ne man tey jii nii. mën naa joxe 5000 francs dépense. ma waxal la benn affaire. gis nga lépp man sama xel ak sama xalaat mooy yar la gis nga doomu aadama buñ la yaree. nga xam sa ndey xam sa baay xam famille bi nga bokk. ñu yor la teg la ci saraatal mustaqim nga xam yow yaay doomi diw ak diw. am nga loo xam ne jomm nga koo def. gis nga soo amee sa ñaar fukk yooyu da ngay fier ci ñaar fukk yi nga am. mais am na ñoo xamante ne nag dañuy am ñaar fukk. na ko fa ñukk dem di yootu ji leneen. loolu yëpp dama ne man ci yar la. mais am na ñu yareewul noonu am na ñoo xamante ni tey seen parents jàpp nañ ni seen doom ñoo war a lijjanti seen life au contraire ñoom ñooy toog sax di la laaj wala di la proposer yenn nit yi pour nga fréquenter leen. ah bien sûr loolu du jeex parce que loolu nga wax noonu am naa ci man ay exemple am na benn xale boo xam ne souvent danaan ñëw ma koy defaral affaire yooyu. mais ni ma gisee comportement am ça me dit quelque chose bi ma ko demandé daf maa ne sama yaay ak sama papa sësu ci kenn. moo tax man ma nekk ci lii ma ne ko non parce que doomu aadama bu nekk war nga doylu nga ñàkk tey jariñu
parce que parents yi nga xam ne ñoom ñoo jël seen doom yi naan la demal def lii demal awal fii defal lii wala nga toog ci sa kanamu doom di jàmbat man de tey awma lii man de damaa war a natt man de sama yére bii man sama lii mais ñooñu man dama ne ñooñu nekkuñ ci monde bi parce que doom boo ko juree dafa am loo xam ne danga ko warloo ak moom muy àqam ak yelleefam parce que kaay ma xamal la ëllëg yemal xëyaa muy góor muy jigéen ku ci nekk suñ borom dina la laaj ñi nga sàmmee woon sa njaboot boo sàmmee sa njaboot nag ci diine ak doylu ak bëgg boppam ak gëm boppam amaana fu mu nekk loolu lay gis fu mu nekk rek loolu lay gis foofu noonu dafa am lu ma bëgg a ñëw tuuti rebondir tuuti ci li nga wax yow que ne tey gis nga ñàkk a doylu gi dafa dem ba doon léegi maanaam jikko ji xam nga fan laa bëgg a waxe mooy que ne tey le fait que ndoxaanu maanaam koo xamante ne bi yorut ku yorul ak ndoxaanu ko yor du benn quoi tey man su ma demoon ànd ak kenn koo xamante ne bi tey xaw naa féex tuuti ñu dem taxaw ci benn buntu gàlle booy kooku noonu xoolal man 100 francs du ma ko fa am même waa gàlle ba sax dañuy mujjee xoolal favoriser ki nga xamante ne bii moom moo yorul malheureusement du ñu xool jikko ju baax ja. ñàkk a yor est-ce que du feebar tamit. mais ñàkk a yor dafa métti nag dafa métti de. dafa métti de boo yorut foo dugg bu dëgër. baal ko jox ko. wala sama benn rakk papa moom ma koy wax du ay caaxaan nekkul damaa toog di théâtre bay lépp moo naan ma alaa ñu maas mu ne ko waaw. mu ne ma xam nga àdduna lan moo bon waxul la moo métti de lan moo bon mu ne ko lan mu ne ma ñàkk rakam bon nee na ñàkk dafa bon. waaw mais loolu kaay ma waxal la gis nga loolu man dama ne yéen góor ñi la parce que yéen ba ci yéen góor ñi boo leen di doxaan nit sax da ngeen ah moom ci lan lay liggéey bu dee cas social ngeen bàyyi mu sedd bu dee nag kooku mi ngi xëy mi ngi gontu mën na la boppam dara ngeen dugg ci ah bien sûr yéen góor ñi non tey bu ñu jógee dañ naan jigéen ñi mais yéen góor ñi loolu lañ lay laaj non loolu lañ lay njëkk a laaj loolu lañ lay njëkk a laaj non mais du ñëpp mais xam nga àddina dañ naan am na ñu koy def parce que doona ñëpp du dëgg mais ñenn ci góor ñi ma ko sañ a wax dañ lay laaj bala ñu laa doxaan dañuy laaj ba xam yow cas social nga uudeet boo nekkul cas social ñu dugg ci yow boo nekkee cas social ñu anière ndànk non loolu non yow comprendre non moom déglu naa léegi kon moom bu waxee loolu waa déglu rek man bu waxee loolu damay ñëw si point boobu noonu tey jii mu ne carrément góor tey bu ñëwee di doxaan day xool ndax kii cas social la wala du cas social kon xanaa kon loolu ci ñaari cas yëpp la parce que boo xoolee jigéen léegi moom tamit pour ñu dugg ci yow pour non dellu cas social yi bari nañ maa ngi nii benn ngi waa dellu rek cas social gis nga jigéen boo jëlee li mu expliqué nii li jàpp expliqué nii boo jëlee 100 yi 90% yëpp ci jigéen la nekk jigéen mooy xool maanaam tey jii kii lu muy liggéey ci lan la nekk ci lan lay def ci lan lay dox est-ce que yaa ngi mais bu dee tey non dama ne ko moom bul nangu moom muy yéen mataar li muy wax yéen ko jigéen ñi d'accorduma parce que yéen noonu ngeen mel de nature yaa ngi comprendre parce que góor ñi man dama ne est-ce que léegi góor ñi ñoom ñi yeeg seen xel normal bu njëkk góor moo doon téye jigéen yor ko takk ko ci farata yàlla ak sunnas Muhammad yaa ngi dégg dëkkal ko dëkkoo ko n'est-ce pas loolu l'islam wax mais léegi góor ñi dañuy ñoom xam nga lu ñuy wër jigéen bu am xaalis man am na sama benn xarit bu góor boo xam ne barki yonent bi dafa ma envoyé photoom man ko yëg sa photo bi dafa rafet mu ne ma dama bëgg nga dugal ma ko statut nga may ma diriyanke bu am xaalis non parce que góor ñi léegi noonu lañ nga baal ko loolu beneen débat la parce que loolu doon nañ ci débat woon nañ ci non xam nga lan la te gis nga kooku ki ma envoyé loolu barki Cheikhul Khadim R+3 la tabax ca kaw yore jabaram yore otoom yore liggéeyam di liggéey te teewul daf ma envoyé photoom ne ma dugal ko statut yaa ngi comprendre may ma diriyanke bu am xaalis ma takk ko di nga am problème déggoo ma de bu émission yi dañuy mbaraan góor ñi dañuy mbaraan maa ko wax non du question de mbaraan xam nga kii li muy wax mbaraan ak loolu du bokkul tey jii am na ñoo xam ne nañu waxante dëgg quoi kuy jooy mën tax na kuy jooy mënoo nekk cas social ba pare yow mu leeral na cas social ngay dugg ci cas social boobaa xam nga lan mooy xam non dellu xam nga boobaa lan moo lay indi lan moo la nar a dal xam nga boobaa lan moo la nar a dal xam nga lan moo la nar a dal boobaa maanaam da ngeen comment dire waaw cas sociaux lay doon très bien moom mooy li ma la wax kuy jooy mënta na kuy jooy yéen ñaar ñëpp ngeen bokkandoo di jooy mais loolu mënul ne foog kenn tane moromam quoi. au moins ma laaj waa Elmas. man li ma mënut a comprendre mooy li nga xamante ne nii dafa nekk lu xew si jamono nekk tendance 1 2 3 ñu ne cas social quoi ak cas social mais ka nga xam ne nii moo jug bëgg soxna ñoom ñaar xamante nañu
wala seeni waajur xamante nañ xam nañ kii ba xam attan na wala attanul yow xam nga yow ba xam yow kii mën nga ko yor wala mënoo ko yor parce que lan la soxna lan la dëkkal dëkkoo dundal solalal ko waa léegi la ca des doomu aadama moomu ko yàlla moo ko moom léegi yow la nga xamante yaa ngi naan noo cas social waru mën a takk cas social loolu fan la am lan mooy cas social doomu aadama ak doomu aadama moo am wërsëg yi mënut a yem ala kulli haal yi mënut a yem mais nag man du ma toog man maas di am problème mu café nan damay takk jabar nekkul loo xamante ne nii dañ ne da nga koy def force déedéet soo ko mënee lañ wax mais affaire cas social ak ay leneen yooyu yëpp bon ay termes yu xew la rek quoi si jamono mais wax dëgg yàlla ku fi jóg bay takk li ëpp solo mooy mbëggeel gi bay takk soxna ba waajur yi di jóg ba di ci taxaw ñoom war nañoo xam ne carrément kii asaalawuñ seen doom wala waa ji nekkul di sacrifier la nga xam ne ni mooy njabootam ëllëg ku nekk xam nga loo mën ak loo mënul ci la nga xamante ne nii sëy yàlla diisoo lu ko ñu ñoo ko diisal yow mi nga xam ne am nga foo dëkk yow kenn avant ngay takk jabar yaa ngi ndekkil sa bopp yaa ngi añ yaa ngi reer wax dëgg yàlla di am si loo yëngu kooku bu ci beneen nit dolli si wee yaakaar naa ne war nga ko mën a gérer mais des fois nga takk nit mu la yooyu yëpp dañ koy seet yooyu da ngay gis bu ñu ne diw li nga daan am li nga daan am xool seeni rawaan ba pare dañuy xool loolu moom fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi te xaraamul loolu dafa am léegi nag bu fekkee ne nag yow dalaa wala dalaa fay comme ni ñu koy waxee kooku yéen a si jugul woon ci commencement ba waaw man damaa bëgg a ñëw fenn kii sànq dafa wax benn affaire bu am solo fa ndox daan taa loolu la olof di wax dafa ndox daan taa dama ne boo fa demee ba tey fekk fa ay tepp-tepp est-ce que tamit du éducation lan ci noonu éducation comme par exemple tey éducation de base d'abord maa ngi ñëw foofu mais damaa bëgg a ñëw ci kii li kiy wax sànq ngóone def ne góor ñi léegi dañuy xool koo xamante ne bi dafa am ak yooyu noonu man dama naan déedéet gis nga góor la plupart maanaam taar la ñuy xool certainement bu gënee suufee ñu ne jikko ju rafet yooyu noonu la ñuy xool lu ci ëpp ci li nga xamante ne bii boog man loolu laa xam mais gis nga boo yorul te sa taar yow nga mool comme niñ ko mën a waxee mën nga am sensu yow maanaam gars yi dañuy ñëw waaw loolu moom leer na bu dee nag yow ci li nga waxee ne tey wàllum yar ak yooyu noonu nga yar nit ki gis nga nit ki moom boo ko yaree ñàkkul dara ak lu mu mën di doon boo ko yaree ñàkkul dara ndaxte mësuñoo gis fenn réewande boo xamante ne bii dafay maye mais nag ci biir néegu sëy pour ñu waxaat ñu bañ a lii tuuti déborder tuuti gis nga biir néegu sëy doylu def cee baax lool ak lu mu mën di doon wallahi ay nit a ngi bokk benn kër ñuy souffrir muy metti ci ñoom waaye bés boo fa nekkee doo xam seen am ak seen ñàkk ndax lépp lu ñu am dañu koy bokk te doyloo ko te loolu moo ciy pay nit ku si nekk nag ak lu mu mën di doon gis nga li nekk ci sa xol bi yow rek yaa ko xam mënoo koo wax kenn ba mu xam ko yow rek yaa ko mën a dund gis nga tey su fekkee ne tey da ngay xëy di liggéey di am 2500 par jour 2500 yooyu noonu parce que Sénégal nag fii nii lu ci ëpp journée yi loolu la ñuy am di am 2500 par jour 2500 yooyu noonu tey nga fas yéene ci génnee dépasse ak yooyu noonu boo paree da ngay liggéey ba dee doo dese dara mais nag tamit aussi li kii wax nga doylu comme li gars yi wax nga doylu waaw xam ne loolu la yàlla voilà mais tey bu fekkee ne tey yow da ngay xaar ba am doog a takk jabar yaakaar naa ne 75% ci Sénégalais duñ takk jabar de loolu moom lu leer naa ñu la jabar du am kon gis nga nit ki moom ca lam la fekk li ci gën daal mooy bu ko fen comme suñu thème nu mu ko waxee rek da ngay doylu xam ne peut-être yàlla dogalul ni nga war a gum am jabar fii ak quelque temps situation mën na changer nga takk jabar mais pourquoi nga war a mën a takk doomu jàmbur dugal ko ci ay situation yoo xam ne yow yi ci li nga nekk sax neexu la non su ma amee di am journée 2500 su ma wàccee di xam ki may fekki su ma demee yëkkati 2500 yi ne ko am loolu laa am yaa ngi dégg xam nga neex na su ma paree mu jeex nga xam ne loolu laa am benn copain nee na yow doo dëkk si baraak
jug war a doxaani wala war a takki. naan ay da ngay séntu ay paleek ay troisième étage ak cinquième étage parce que am na loo xamante ne ni xel moo la koy jox. àdduna jabaru ministre dafa am. jabaru menebar am. ak jabaru commerçant am jabaru sëriñ am. léegi boo dégg ay jabaru diw dafa am jabaru lii dafa am mooy ku nekk ak tanga coïncidel ku nekk ak tanga méngool pointure dafa am si àdduna. nit ku nekk da ngay am non maanaam pour mu gën a yomb non pour mu gën a yomb. pour mu gën a yomb. mais nit ñàkk na ko yor non pour mu gën a yomb. ak sutura sa bopp dafa am yoo xamante ne nii nga échoué wala ñu ñàkkal la ful la moo gën a yomb. su fekkee ne yow duggoo fa nga war a dugg nit ku nekk da ngay am fa nga war a dugg ak foo warut a dugg loolu ci wàllum takk la si wàllum takk jabar ak yooyu comme ni ko saa doon waxee si am ak yooyu. ak la nga xamante ne nii mooy si doylu boobu ñuy delluwaat léegi mooy ban. doylu mérite la. mérite maanaam nit da ngay xam li nga mérito man lii laa mérité lii kon ci laa yem encore une fois méttiwul barki yàlla maanaam jarul. làmbatu fu sori barki yàlla jaru ko bu fekkee ne lii nga war a am waaw man damaa xamul la moo jar maanaam muy xaw a sori quoi muy xaw a sori te pourtant mi ngi nii dafa jege torop sax torop doylu ba mérite la rek yow boo xamee li nga mérite lii laay am jeex na barki yàlla jarul ñàkk di iñaanee keneen ki après wala di ko jéem a teel een yooyu mooy jur yeneen da nga xamante ne non si àdduna la bokk baal ma nga ama micro bi maanaam dafa jar a xool de joxal ma jàppa man lu ma bëggoon souligner mooy comme ni nga ko waxee woon sànq sa xarit indil nga ñu benn exemple bu palpable bu nit ñi ci lu ñu mën a sukkandiku. est-ce que aussi jàppoo ni peut-être kooku du yow yaa ko war a indiwaat sa xarit bi jàppoo ni yow du yow yaa ko war a di indiwaat di ko expliquer peut-être xëy na dina ñëwaat. non man jàpp ma ne man maa ko war a indiwaat pour expliquer ko non parce que ñàkk a doylu loolu déjà ci nit la nekk. mais nit dina ñàkk a doylu te du ko xam. non bien sûr moom xam na ne moom dafa ñàkk a doylu parce que nit di nga ñàkk a doylu nga xam ne yow carrément yow mi doylu woo loolu xam nga nit ki da koy xam. nit ki nu mu mën di mel ci àddina gis nga nit boo baaxee yow ci sa bopp xam nga ne da ngaa baax. soo bonee yow ci sa bopp xam nga ne da ngaa bon. comprendre nga. mais ñàkk a doylu en tant que nit ngeen di ànd guddi bëccëg suba ngoon yaa ngi dégg. wërsëg dafa yemut. suñ borom dafa sàkk doomu aadama yi. gis nga ni baaraam yi wutee. noonu la lépp wutee ci àddina. kon kooku man jàpp ma ne man mën naa koo indiwaat ci ne ko kat saa yi da ngaa war a doylu nangam non. ba pare ma laal benn affaire sànq nii ma tontu. nu mu tuddati maas dafa am sànq benn affaire bu mu wax parce que daf ne. ñi am nañu yem ci li ñu am ndax jabaru ministre dafa am jabaru député am jabaru sëriñ am man là je suis contre parce que xam nga lu tax dëgg la suñ borom nag mooy bind yaa ngi comprendre mais man récemment rek gis naa ko ci TikTok bi benn waay boo xamante ne amul dara mais incarné na gel bi wane ko ne moom dafa am yaa ngi comprendre ba tax na jour bi mu koy takk dafa dem luye oto luye costume luye ay personnes indi xaalis indi lépp le lendemain nu mu mujjee gel bi da koo dóor sëy ba tas parce que kooku doyluwul parce que boo doylu woon wala nga gëm sa bopp doo fen ki nga xam ne yéen ñaar ngeen baal ma ci kàddu yi ngeen xam ne da ngeen a bëggante te da ngeen a ñaan yàlla fondé ëllëg beneen famille ak beneen famille loolu yëpp ci ñàkk doylu la bokk. mais gis nga pourtant li Mass di wax nii yow loolu nga revenir parce que Mass dana carrément gis nga tey jigéen mu leer na la ci doylu la ba tey rek parce que tey jii mu leer na la yow man kat carrément mënumaa am kii. yaa ngi dégg mais par force dinaa jéem a yóotu kooku li mu wax rek cholestérol bu nekk ak kubéeram comprendre nga ku nekk maanaam tey jii li la yàlla suñu borom séddal par force foofu nga mën a yem gis nga boo ko débordé rek maanaam di nga ci jëlee peut-être gàcca wala dara comme kii li mu wax xam nga kooku tey jii nii gàcca la ci jëlee voilà dafa mujj rus parce que nga dem luyee say nit ak luyee sa oto ki def yëpp genre après nga mujjee mais booy takk da ngay xam fi nga war a xam ne carrément lii la yàlla séddee mais yem fa après la vie continue. voilà c'est ça philosophie si sëy pour mu gën a yomb pour ngeen comprendre ma xam lan la. yëkkati micro bi. man su may ñëw man dama yaakaar ne góor buy ñëw pour jël soxna. si kër baayam boo fa fekkee la fa ne su fekkee mënoo ko offrir la nga ko fekkee juste. xanaa bu amee buuñaa nga plus ko. mais bul wàcc loolu man loolu mooy sama philosophie. soo ko fekkee dundam kër baayam. nga bëgg ko xëcc. mu ñëw si yow
jox ko plus loolu wala nga jox ko lu tolloog lañ ko fekkee. boo ko amul mais boo ko wàccee rek problème day am soo moytuwul. Mass déglu ma fii dafal ndànk gis nga man mënumaa ak maanaam li ma am mënumaa dem di takki doomi Macky Sall naan ko dama lay jox lu ëpp loolu mënuma ko waaye danaa fexe ba li ma jot a am bu dee 1000 francs nga jël téeméer ma jël téeméer wala ma jox la 1000 yi jàpp si yàlla xaar leneen yaa ngi dégg gis nga dund di lekk chaque jour ndawal tàmm bi nga wax déglu ma wax la di dawal sa oto nice ñëpp ko bëgg mais maanaam nit dafa am benn jikko bu muy dundee nga bëgg ko changer loo adaptation nit day adapté wu billaahi am na ñoo xam ne bu ñu yenduwul ci climatiseur dañu am problème. mais Mass loolu du dara gis nañ ko dëkk ci ville bi dem sëyi ci village bi te pourtant mu ngi maintenir dama gis nga loolu mën nañ ne comme yow li nga wax tey nga dëkk ci ville dem sëyi ci village xam nga loolu yéen jigéen la jigéen bu bëgg jëkkëram te doon sëykat est-ce que yaa ngi comprendre loolu maanaam bokkul ak loolu parce que kii comme li mu wax nii day c'est vrai am na comme aussi li Mass wax ne carrément tey jii nga dem bëgg a takk jabaru doomu ministre wala dara mais tey jii bu fekkee sëykat la doomu ministre non attends non dégg dama exemple la rek quoi tey jii nii un benn Matar ñoo bëgg a fekk benn doomu ministre wala genre affaire yooyu noonu pour takk ko mais bu fekkee carrément tey jii nii doomu ministre boobu noonu bëgg na ko te yàlla rek tax te aussi muy sëykat mais lu mu fa fekk dafay toog muñ ko te sëy bu fekkee tamit koy doylu la mais du basé que sama papa lii la ministre la wala sama papa kër yi ma doon tëdd ak genre affaire du ko xool xam nga ci côté boobu lan waaw dafay jeex après xam lan lay doon day doon mbëggeel kii kat bëgg na Matar day toog sëyal Matar muñal ko lu ko Matar jox mu doyloo ko est-ce que yaa ngi comprendre donc loolu maanaam bokkul ça n'a rien à voir ak doomu ministre ak lu ma xamul ci cas boobu voilà ma trouvé la benn man dégg naa ci koo xam ne benn artiste la boo xam ne waykat la bu ñëpp xam ci digg réew mi Sénégal mais jabaram bi muy sëyal nii récemment xale bi nationalité la am France la juddoo fa la yaroo fa la màggee déggul sax olof mais bëgg gi mu bëgg waa ji jaral na ko mu bàyyi léppam ñëw Sénégal gii toog di sëyal jëkkëram te pourtant loolu yëpp da ko faa bàyyi lépp parce que xam nga lu tax kooku doylu na ba pare bëgg na borom këram te fas yéene na koo sëyal moo tax mu bàyyi li mu am lépp yaa ngi dégg takk ay dëbësam ñëw Sénégal gi toog di ko sëyal loolu yëpp ci doylu la ah bien sûr loolu weddiwu ma ko nee naa la mën na ko jëlee ba États-Unis mais bu ko andiwee si kër maanaam dund ba mu doon dund laa wax maanaam bu nga ko yàqal bu nga ko yàqal loo xamante ne comme li ma wax sànq ne am na ñoo xam ne bu ñu yenduwul si climatiseur dañu am problème am ñoo xam ne ni mën nañoo fanaan si nekk tàngoor di leen rey ñu nelaw ba ne xaax am na koo xam ne bu taalu ventilateur du nelaw loolu condition de vie ya la nekkul fi nit dama ne Ngoné yow ci nga waxee dama lay xamal benn affaire gis nga àdduna bii nii lalu gongu tabax na fi ay étage bien sûr yaa ngi dégg matelas ci suuf indi na fi laa lay xamal ni doomu kii nu mu tuddati buur wala ministre wala wàlliw yaa ngi dégg la nga fay fekk na nga fa toog xaar ko te doyloo ko mooy li ma la wax ak lu mu mën di doon na nga ko fa xaar doyloo ko waaye nag tey doyloo bi ma doon wax sànq ne léegi dafa dem ba maanaam doon jikko mooy que ne tey yow da ngay sëy si ci kër boo leen seetsee di xool maanaam la ñuy togg ak la ñu war a am ak kër gii nii su ma fi ñëwee tey ma dee yaa ngi dégg par rapport ak sunu kër da nga ñëw si kër sëy si kër fekk ne tey yow ba nga fay ñëw ceebu keccex lañ daan añe di ko reere yenn saa yi sax duñu am dara wallaahi nga dugg ca kër ga at ak lu teg ñoom ñu nekk di lekk booy joxe. dëgg la yàlla indi xéewalam. yaa ngi dégg gis nga tey àdduna du lu ñuy xool di ko gis nii c'est quelque chose boo xamante ne bii dañu koy dund pour mën di ko gis parce que tey savoir mënul weesu tey nga mën a xool li nga xamante ne bii moom moo nekk ci sa kanam kat ne naa toog daal di xalaat analyser li nga xamante ne bii moom laa tollool loolu moom mooy premier savoir. gis nga yow sama waay comme ni ñu koy waxee rek àddina moo yàqu gis nga ñun suñu maam yi ak suñu yaay yi ba ñuy nekk daan sëy booba ñoom xalaatutoo ñu woon ay étage da ngay ñëw boole doomi diw ak diw xoolul loo am ak loo ñàkk
ñooñu dépasse sax ni ñu yelloo comme ni Sénégal ni mu mel da ngay xëy di yëkkati dépasse 10 000 francs wala 20 000 francs di ko jox sa jabar bu njëkk amutoon ci suñuy maam dañ lay tegal dugub tegal la xawma nu ko sama mbokk saalum yi di waxee rënd beeg yëpp yow ku jigéen ki yow boo xëyee yow yaay dem tibb dugub dem jaayi boole ak ndugg bi nga am ci sa kër yaa ngi comprendre pour mën cee defar lu njaboot gi mën a añee mën cee reer est-ce que xam nga ne loolu doylu la te pourtant loolu noonu tey jii koo ko fi bëggoon a dundaloo muy man muy sama morom day bañ day takk ay bagaasam ñibbi seen kër non mais instant bi yow yaa ngi naan instant bi yow déglu ma fi dugub a ngi fi nangam ak nangam mi fi kooku dafa neex yow instant bi ban xale ngay takk tegal ko loolu dafa neexoon de non déglul ban xale ngay takk wax noonu c'est loolu koo ci takk mu ñëw dama lay expliquer ban xale ngay takk ci jamono ji ñu toll nii tegal ko dugub yaa ngi dégg tegal ko gerte tegal ko ay mboq ak ainsi de suite yaa ngi comprendre ne ko def ci dépasse pour loo mën a lijjanti nga togg añ non jamono ju nekk ak lu xew jamono ju nekk ak lu xew bokkul jamono ju nekk ak lu xew moom laa lay expliquer mën na la jamono moo yàqu léegi non yàquwul sax mais dafa changé dafa dox quoi parce que néegu ñaxu démb mais mooy këru terrasse non mais attention li mu wax nii man je suis pas d'accord gis nga technologie bi dafa changé est-ce que yaa ngi comprendre vie bi dafa changé tey jii xam nga kon yow li nga wax mooy lan maanaam takk jabar ba pare teg ko sa kër ne ko del liggéey ñëw ñuy dépense parce que comme li mu wax nii dem tegal la dugub na la demal jaayi ko boo ko jaayee mën a dugg foofu noonu pour ñëw indi ñu dépense mais dugub bi jëkkëram moo koy bay bul fàtte loolu. non d'accord jëkkëram moo koy bay. est-ce que yaa ngi comprendre. bay bi mooy liggéeyam. d'accord waaw mais dama ne la. technologique bi laa wax. moo changé. ci ñun ñu dëkk ci ville bi ak. mais village bi li fa amoon même village yi léegi déglu ma xam nga village lan moo fa am. nan góor ñi bu ñu bayee ba pare. dañuy génn bu noor bi jotee dem ci ville yi. di liggéey. yaa ngi dégg non même buñ jaayee seen kii ba pare. seen récolte ba pare li ñu am. dañuy dem ci ville bi jënd seen i marchandises di jaay li des ci noor bi di ko business. yaa ngi dégg te teewul dañuy yónnee dépense seen kër est-ce que yaa ngi comprendre ñuy dépense moo tax ma ne la maanaam la amoon ak léegi boo koy comparer rek après xam rek day metti quoi parce que bokkul. technologie bi dafa changé trop dafa avancé. dañu avancé waaye warul tax nit yi changé seen jikko. non ba ñàkk doylu loolu du. waaw amaan nañ beneen invité bu ñëwaat ci suñ plateau di ko bàyyi moom tamit mu nuyoo présenté wu Cheikh Issa jëlal micro bi. ma tudd loo Cheikh Issa waaw di leen ziar di leen baal wax. di wax ne li ngeen fi wax yëpp am na solo. mais nag daf si am yoo xam ne dañ ko war a laal. te dañ koy cof bàyyiwaat ko. mais nag bu ma leen nuyoo rek. sant leen di wax ne. bu ngeen fi wax rek. ñu dañuy dund loolu ci kër. bëgg ko jooyal moom mënu ko jooyal aussi amul ko jooyal. bu ko déggee ni moom dina xam ne lii nii. moom mi ngi koy dund. dëgg la waaw ziar leen nuyu leen rek. léegi yow lan nga jàpp mooy ñàkk doylu ci dundinu doomu aadama. waaw ñàkk doylu moom toujours man fi ma ko njëkk a xoolee si nit. mooy ñàkk yar. c'est que lu bari nit mi ngi koy dund muy góor muy jigéen. dañ ko yaraale mu màggaale. parce que. bu fekkee ne yar nañ la. ci liñ la yar mooy. tàmmaluñ la ngay génn di ñaan. tàmmaluñ la ngay dem heure bu la neex ngay ñëw. tàmmaluñ la fu la neex frek fu la neex dugg fu la neex génn. loolu boo ko xamul. ba màggaaleeg moom. nga nekk kuñ yar nga am kilifa. nit bu amee kilifa. kooku dara diisul ci moom. loo ko teg attanoo. mais ku amul kilifa nga xam ne tàmm na fu ko neex lay taxaw. kooku heure bu kilifteef duggee ci loxoom rek. dugal nga ko prison day xat. xataay boobu nag moo waral muy génn di def lii di laale. aussi sànq maa ngi dégg ñu naan xaw ma ay doomu ministre affaire yooyu noonu. loolu amul fenn nit yaay gëm sa bopp. man sa waay da nga may nawloo. man nawloo la. mais xaaruma ci yow lii dafa am loo xam ne. si yàlla lañ koy xaar. am loo xam ne ci nit lañ koy xaar. ay wàllu am ni affaire yooyu yëpp. ku ko xaar feneen fu dul suñu yàlla rek. da ngay daanu toujours. dëgg la ndax am ñoo xam ne bu ñuy ñëw fekkuñ fa dara. yàlla suturaal leen dañuy toog xaar tuuti rek affaire yi mujjee naat. ñu ne naa kii de jig na jëkkëram ji. soit kii jig na jabaram ji. mais bu fekkee yow góor yaay xool jigéen pour am na dara. wala jigéen mi ngi xool toujours góor. ndax am na dara. problème yëpp foofu lay déparé. boo gisee góor ñi ngan di fen la ñuy fen jamono bii jigéen ñi dàq leen ko. fen yi li koy waral leen la man bu fekkee ne yow xaalis nga bëgg yow soxna si te man yoruma. te intéressé nga ma dëgg-dëgg ay fen dana ci rax bu ma gëmul yàlla. ndax xam naa ne yow xaalis nga gëm te yoruma. te bëgg naa laa jot damay fen.
fen yooyu nag bu fekkee jabar laa la fas yéene def ëllëg heure boo ñëwee ci gàll bi fekk ko fi sëy ba tas na coow li départ na aussi jigéen ñi da lay gëmale man nii laa mel à chaque fois bët bi nga koy xool yow biir këram avant mu ñëw sa kër jour bu duggee sa kër dootoo gis tànk boobu ndax danaan dugg naa ci gétt gi rek ci bëyi laa léegi garaawatul après yow boo mënul muñ rek problème yi commencé na moo tax am na foofu nit ki mooy gëm boppam man xaw ma ku yor ku yorul xaw ma ministre xaw ma leneen foofu yow yaa koy kii si sa bopp mais toujours nit yor na wala yorut affaire yooyu ku si basé wu rek muy góor muy jigéen da ngay daanu waaw man ñaa ko doylu foofu laa ko gisee parce que tamit sànq Moussa dégg naa nga wax lu garaaw ay 5 ak ay affaire yooyu noonu si ñàkk doylu si loolu noonu gis nga xaalis yorul jabar man gis naa borom xaalis boo xam ne à chaque fois xaalisu jëkkëram lay jël di ko jox néew ji doole kon kooku lan lay doylu leneen la mën naa am que léegi xaalis ñoratu ko mais ndigg lay wër jigéen xaalis yoru ko yërëm teete bu fekkee kuñ yar la mais jigéen buñ yarul saaga la ndey tàngal sa xol da ngeen di tàggoo soo mënul muñ affaire yi man foofu laa ko gisee toujours ok sëñ Moustapha déglu naa la bu baax a baax ci cadre Cheikh Sall boog dimanche ci cadre Alioune d'accord Alioune boog gis nga Alioune déglu naa la bu baax mais ci cadre yar boobu noonu éducation boobu noonu foofu laay waxee gis nga jamono yi ñu toll éducation mun mën naa ne boo jëlee 100% ñi ñuy éduquer ñu koy appliquer 10% la ñuy doon parce que da ngay gis ku bokk ci famille bu baax ñu éduquer la yar la fu ñu la war a yaree yaa ngi dégg boo génnee wala nga dem beneen dëkk mel ne du woon yow est-ce que yaa ngi comprendre da ngay xool rek benn exemple laa lay jox tey jii nii ngeen baal ma ci kàddu yi. mooy prostituée yi ñi nga xam ne si ñu ngi génn di prostituée tey jii boo leen defoon micro territoire wala tey jii ñu jàpp sa loxo yóbbu la ba seen kër. da nga naan la est-ce que ñii ñoo kii moo leen jur ñii ci ndax si ñii mooy seen parents tellement que da nga fay fekk ñoo xam ne si carrément ñuy yiw ñoom éducation ñu def lépp mais ñoom si boppam ñoo yor seen i jukkoy bopp jamono yi ñu toll. voilà gis nga da ngay fekk koo xam ne ci famille bu yiw la bokk. bul nangu ñàkk bokk ci famille bu yiw. man du ma ñëw gëm na yow yaa ma gën famille. foofu gëm sa bopp fi la déparé këru kilifa laa dugub yow léegi këru lan nga génne. xam nga nit ñi dañuy tromper seen bopp toujours gëm que ne kii. maanaam moom këru kilifa la wala ci ay kilifa la bokk. kilifteef jikko la yuy nekk si nit bu màggaaleeg yow buñ la ko waxee buñ la ko waxul kilifa nga yow mais du direct lu ñuy doonu waaye si nit la quoi mais quant à kër yi damaa dugg ñu baax léegi boo génnee ñim den nag ñu bon lañu war loolu si jikko ji lay doon mais tamit aussi gis nga sànq jigéen ñi ñu daan téye nekkatuñ fi aussi góor ya leen daan téye aussi nekkatuñ fi surtout ndax sa waay jigéen bu ñor da ko seetlu yii si buy sëy bu meree gis ku ko jege waxtaan ak moom bu dee ba situation métti ba métti day toog jooy yar baa tax ndax ku ñu yar laajut ku ko conseil ndax xelam toujours moo koy yedd lu mu bëgg a def danaan lii de non bàyyiwaat mais ku ñu yaru dee ko seetlu bu meree léegi dana la saaga bu max sa yaay indi problème bu ko defee yow boo dee góor yàlla bëgg sa yaay da ngay xool noo def man nag coow léegi yooyu yëpp du ci bari man su ma la xoolee xam ne yow mii mënuñoo def sa waay niñ àndewoon mu naes si noonu la ñuy tàgguwaatee ndànk mu naes jërul saaga jërul dara quoi mais bul gëmal sa bopp que ne kii këru kilifa laa ko takkee jàpp na yow génnewu këru kilifa jikko ji rek la mais du deret la ñuy doon du dara quoi. loolu mooy comme ça ni mu waxee ni sëñ bi ñu ngi lay ziar li mu wax dëgg la loolu mooy doyadil sa bopp doyadil sa bopp weesuwul ak ñàkk a gëm sa bopp jël kii def ko yow nu mu tuddati nga aj ko ca kaw yow nga wàcce sa bopp loolu xam nga lan la mooy ñàkk a doyadil ci sa bopp ak manqué parce que nit ku nekk yow da ngay gëm sa bopp avant tout man du ma nangu ne kii moo ma gën parce que jur nañ ma fañ ma war a juree yar nañ ma fañ ma war a yaree bi suñ borom defee ci war a liggéey takk naa sama sër liggéey naa li muy am laa am kon pourquoi man ma nangu man kii di ma gën du ma ko nangu loolu doyadil sa bopp la man ci li ma gisee léegi pour ñu tënk débat bi maanaam mbir mi ni ma ko gisee nekkul kawel kii suufeel kële li Ndiaga wax ne da ngay gis koo xam ne peut-être famille bu baax la jigéen ñu yar ko yar bu baax dafa nangul kooku mais cela ne veut pas dire que ne kooku moo ko gën déedéet
dafa nangul ko parce que peut-être dafa gis ndeyam ak baayam ni ñuy yaree ni ñuy doxalee ak ni ñuy dundee seen biir kër mu ne ci kat pourtant si kër gu baax la jógee loolu daf ko nangul daf ko seedeel déggaat naa la aussi nga ne xaalis yorul jabar xaw ma nga wax yorul jabar xaalis yorul jabar mais daf cee am solo ndigg googu kese ngay wax yorul jabar xam nga maanaam dafa am loo xamante ne nii dañ koy mélanger dañ koy boole muy xaalis ba jàmm ja ak la nga xam ne mooy ndigg la waaw am na ci solo trop yooyu noonu am na ci solo trop nga ngeen baal ma pour ñu tënk waxtaan bi mu ngi xaw a guddi te yaakaar naa ni temps bi léegi mu jeex bëggoon rek ngeen ñëwaat ci conséquence ñàkk doylu lan la mën a jural doomu aadama yi ndax am na ñoo xamante ne tey ñu ngi tëdd ci prison yi yaakaar naa ni ñàkk doylu moo leen fa teg am ñoo xam ne ñu ngi ci hôpital yi ñàkk doylu moo leen fa teg bari na ay conséquences. yow wax nga conséquences yi. gis nga ñàkk doylu maanaam tey jii li mu mën a jural doomu aadama kenn xamul nu mu demee. parce que comme li ma waxoon ci commencement bi rek boo xoolee parce que nee naa la tey jii nii. nga tëdd nelaw ba yàndoor. dara dàq ko ci àdduna. fu ñu la woowee téléphone nga décroché. dara dàq ko ci àdduna. mais am na ñoo xam ne tey jii nii laa la wax ñu ngi ci loxoor yoo xam ne si nii. seen téléphone sax laa la waxante ne ñëmuñu koo taal. dañ koy fay guddi des fois sax wala guddeeg bëccëg pour ñu taal ko sax problème lay doon tellement que ñoom même bu ñu duggul prison ñu ngi ci prison parce que xam nga la ma problème dañoo xat. c'est vrai. gis nga nit mën nga nekk di dox di wax xam nga nekk ci mbedd mi taxawal fekk yow yaa tëj nga sa bopp bu yàgg. parce que maanaam tey jii nii jotaay yi nga war a mën a toog. wala sens interdit da ngay am ay sens interdit. da ngay voilà tere bi da ngay am ay sens interdit. da ngay am jotaay yoo xam ne si mënoo faa toog. am mbedd yoo xam ne si da nga fay tere sa bopp. mais loolu dem tëdd prison sax da koy tane. dem prison da koy tane parce que boo demee prison kenn du la fa fekk. yaa ngi ne loolu lépp nag li ko waral mooy ñàkk doylu. joxal ma Aliou mu wax. waaw man moom li may wax si ñàkk doylu. comme le grand bi wax rek. non li mu mën a jural nit dafa bari. c'est que ñàkk doylu sa yi tas yi moo ko tas. parce que ñàkk doylu mi ngi commencé si départ nit yéen ngeen di bëggante. c'est que li ma fàtte woon sànq mooy gis nga nit ñi bu ñu doon bëgg ñu njëkk ñi. boo gisee sa yooyu doon ëpp barke. mooy nit ñi dañ doon bëgg ngir yàlla aussi dañ sëyi ngir yàlla. mais même maire yi léegi boo si xoolee maire yi seen doom yi commerce lañ ko def. dëgg la damay jur doom pour mu màgg teral ma xaaratoo yàlla si wërsëg waa. si doom ko koy xaar. yàlla da lay bàyyi ak moom. yomba tas geeg yomba xeexeeg yomba xuloo yëpp si ñàkk doole la parce que tamit wax naa la sànq ne la maanaam xaalis beeg yooyu. yoru ko de. mais man dama gis ñoo xam ne nii. seeni borom kër duñ jeexal. dëgg la ñu ko fay romb di dem di ko jox néew ju doole. dëgg la. loolu kenn mënul xam lan la. te mu fees dëgg si temps bi nii. dëgg la ok ñàkk doylu daal yàlla nañ si yàlla musal. amiin kuy bëgg tamit di bëgg te yàlla amiin. góor ñi faaw ma yeb leen parce que yéen da ngeen a sikk. waaw comme mooy ni ko Ndiaga waxee léegi rek. damay ñëw ci kàddu yi ci conséquences yi ni ko Ndiaga waxee. effectivement noonu la demee. am na ñu bari ñoom instant yi condamné seen bopp ay 10 ans 20 ans ba toog. te tout le temps pourtant ñi ngi ci kër yi wallahi azim ñi ngi ci kër yi am na ñoo xamante ne ni fukki pièce téléphone lañ yor ak juróom. chaque jour ak bi ñuy dugal ak bi ñuy génne. soo déggee foofu da ngay yaakaar ne triant la non ñàkk a doylu. loolu yëpp ci ñàkk a doylu la bokk. nit ki da ngay doylu nit ki da ngay gëm sa bopp. nit ki boo gëmee sa bopp boo doyloo boo tëddee da ngay nelaw. da ngay tëdd ba yaandoor fàtte ne sax yow ban heure a jot. mais mooy comme ni ko Ndiaga waxee rek vraiment. merci beaucoup xalaat bi rafet na no Elmas teel micro bi. waaw ak conséquence yu ñàkk a doylu day yaakaar naa ne yéen ñëpp jot ngeen ko wax peut-être man li ma si xam. waaw yooyu la rek yooyu la rek ñi ñàkk a doylu ban conseil nga leen di jox. conseil bi day lenn rek ñun ñëpp xam nañ ko nit ku nekk xamal ne li nga mérité rek ngay am. nit defal li nga war a def. li nga war a def nag li mu jur mu leer na ne yow yaa ngi ci ànd ak teg ko si yoon. wax dëgg yàlla bu ñëpp di doxalee noonu xam ne ku nekk mérite rek ngay am. billaahi àdduna bi dina yomb trop. nit mérite rek ngay am. defal li nga war a def jaarale ko si yoon. sa mérite ñëw nga gérer ko. incha allah ku nekk ak la nga war a am si àdduna loolu joxal micro bi ban conseil ngay jox ñu ñàkk a doylu. ñàkk a doylu moom li ma siy wax. conseil bi ngay joxe. leen dong la. ci li may conseil ci nit ki. tant que sa bakkan bii nii yaa ngi koy noyyi. li nga war a am ala kulli li da nga ko am. ndaxte tey boo xoolee ci sa biiri bët. ne tey saay su may dox
di denc 100 francs boo tourné da nga gis koo xamante ne bii dana la tàllal loxo ne la jox ma fukki dërëm nit ki saay sooy dund bul xalaat mukk ki nga xamante ne bii moo yéeg otoom di la romb di dem bul xalaat ki la tane xalaatal ki nga tane xoolal ki nga xamante ne bii moom nga bokkal yoon bi di dox tànkam di taq di poussière muy dend ak yow di dox waay fexeel waay bu mu la gën a doon jàmbaar ndax nit ku ci nekk li nga am te mu nekk ci sa xol bi bu dee 1000 francs la wallaay am na koo xamante ne bii mu ngi xëy yaakaaru ko fenn li nga xamante ne bii tey moom ngay dund ci sa biir kër muy tey ji yaa ngi joxe dépense 2000 francs bul mës a teg bët mukk ki nga xamante ne bii moom mooy joxe 5000 ndax dana tax nga dem di jéem a wuti dépense 5000 ba jël loo xamante ne bii waroo ko woon a jël wala nga def loo xamante ne bii waroo ko woon a def dund gi maanaam dara mettiwu ci fii ñu nekk nii ba ci sax dañ koy gis ci bërëbu liggéeyukaay yi da ngay gis ay chef d'entreprise yoo xamante ne bii dañuy utiliser seen ay liggéeykat di jël seeni journée di leen ko dagg ci lu teguwul fenn di ko dolli ci la muy am te pourtant wallaay moo leen embauché looloo tax ñàkk a doylu dafa kii quoi dafa laal loo xamante ne bii tey dafa bari moo tax kenn ku ci nekk dama lay wax ne la téeméer boo ko amee te mu leer la ne cereek meew domb la mën a jënd wallaay bul xool sandwich dencal suba yàlla rek a fi nekk dëgg la maa ngi leen di sant di leen gërëm ñu la bàyyi nga tàggatoo waaw ñu la doon seetaan sant naa fii ñëpp ci Zen Média di sant bu baax aussi waa Zen Média ndaxte liggéey bi rafet na et je crois que ne dañuy choisir ay thèmes yoo xamante ne bi dana def à ce que nit ñi réfléchir ci ay points yoo xamante ne bi tey su ma naroon a juum dana xoolaat point bi nga xamante ni man moom laa jëm ba duma juum ndaxte tey lii nga xam ne moom lañ jot a yaatal fii déglu ko kenn ku ci nekk tey war nga cee mën a jële xam-xam boo xamante ne bii boo ci dundul à 100% yi itam nga dund ci à 75% ngir nga mën a dimbale sa avenir di bëgg ci waa Zen Média di leen wax ne continuité ñaanal leen jàmm yéen incha allah merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup Moustapha Ndiaga di la bàyyi nga joxe sa dernier conseil en même temps nga tàggatoog ñi la doon suivre fii ci Zen Média. dëgg la man li may wax moom bëriwul c'est juste maanaam doomu aadama daal ci cadre doylu dafa war a xam ne lu ko suñ borom sédd rek maanaam moom loolu la mérité loolu la ko suñ borom jox. mu yam ci. téye ko xam ne carrément tey jii man mii lii la ma sama borom séddee donc ci lii laay yem. soo ko defee boo tëddee nelaw ku la woo nga jël sa téléphone. da ngay nekk en tranquillité. à part ça maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu plateau bi. kontaan naa trop vraiment. te thème bi aussi c'est très intéressant. vraiment maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. di leen ziar di leen dox joxal ma Aliou dernier conseil en même temps nga tàggatoo. waaw di jégaluwaat ñëpp rek. c'est que wax moom dafa yombul quoi. à chaque fois di nga def accident bu rëy. yaakaar ne rayoo fekk rëy nga. moo tax di wax ne nit matul rek. muy ñuy seetaan ak ñun ñuy wax. ku ci nekk mën nga def erreur te doo ko xam. ñu koy jégalu ñëpp. di wax ne jubluwuñ ci dara lu dul ku nekk jariñu di sant ñu ma fi dajal ñëpp. di leen ñaanal jàmm aussi di ñaanal jàmm tamit sama gars yi yàlla defal leen tawfeex waaw parce que tamit li nga wax àdduna moom man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu inna llaaha baalix sunu borom yow wàkki loolu ci moom rek moom avant ngay judd li nga war a am yëpp moom pare na ci kon jëru nga si ñaaw quoi na naay sa rek. merci beaucoup jërëjëf kàddu yi rafet na soxna Diaba di la bàyyi nga nuyoog ñi nga tàggatoog ñi la doon seetaan di la jaajëfal aussi. waaw maa ngi nuyuwaat ñëpp di balu àq bu baax a baax. te di kontaan vraiment ci émission bi. nga joxaale sa dernier conseil s'il te plaît pour yedd ñi nga xamante ne ñu mel ni man ñàkk a doylu. sama dernier conseil mooy gëm sa bopp rek. nit ki moom boo gëmee sa bopp yaakaar naa ne loo bëgg rek di nga ko am. waaw muy góor muy jigéen ku ci nekk na gëm boppam na takk bu dee jigéen na takk sërëm bu dee góor na takk tubayam te ñu góorgóorlu bu baax a baax ñu liggéey. ndax boo ñaqee rek di nga jariñu te li ngay jariñu ko allah kulli àlli loolu mooy sa wërsëg nga doylu ci.
loolu rek laa leen di jox conseil di balu àq bu baax a baax ñi nekk ci plateau bi tamit nag maa ngi tuub bu baax a baax bu wax ji bu nekkee ne dafa juum maa ngi jéggalu jubluwuñ ci dara pour lu rafet rek ak lu defar di gërëm waa GM Média bàyyiwuma kenn équipe technique bi ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen balu àq merci beaucoup Elmas di la bàyyi nga tàggatoo ak ñu waaw xanaa di remercier waa GM Média di leen remercier yéen ñëpp suñu mbokk yi toog fii nii ñu nekk di sottante xalaat waaw man nag maa ci gën a néew xalaat moom sama bopp bi moom man maa gën a nëxle waaw news yi maa ngi jégalu si lépp loo xam ne nii wax naa ko fi loo xam ne day gaañ waaw di sant si lépp loo xam ne dafa defar waaw loolu rek lañ si jublu woon waxtaan sottante xalaat ay nit rek lañ duñ leen lu dul nit rek lañ mën a doon xel lañu am dañ doon sottante xalaat ku nekk di jëlee bon si sa morom tuuti xam-xam kese daal waaw ñu ngi ñaan yàlla daal jàmm sax fi rek waaw mu sax ñu si lu si yoon bu jub lu baax xam nga ñu ànd ak xel mu sell daal loolu daal moo am solo si àdduna ndax yooyu yëpp mbirum seytaane la rek ay ñàkk a doole ak leneen yooyu yëpp daal yàlla na yàlla musal seytaane daal su ko mënee tënk waaw di leen jaajëfal yéen ñi ñu doon suivre fii ci GM Média comme ni ngeen ko déggee rek ñàkk doylu di nekk affaire boo xamante ni amul solo dañ ko bàyyi di wax ni képp koo xamante ni à travers émission bi seetaan nga ko nga jël ci ay conseils yoo xamante su fekkee da nga nekkoon nit ku ñàkk doylu nga xam ne àdduna amul solo lépp doomu aadama lu mu war a am ci dundam balaa ngaa juddu incha allah la ko suñu borom di def te boo guddee fan ànd ak dal di nga ci jot donc na nit ñi daal doylu te xam ni lépp li nga war a am sa dund balaa ngaa dee àla kulli yàlla di nga si jot te du nit moo la ko mën a tere nga bañ cee jot di wax rek di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom laa invité woon ci sama plateau di wax merci beaucoup à toute l'équipe technique di wax sama équipe technique ngeen bàyyi pare foot bi ndax naar bi mu ngi leen di bëgg a gaañ di jaajëfal aussi directeur stade bu Mbour moom mi nga xamante ni ci disponibilité ci lépp yombalal ñu lépp di ko jaajëfal muy Cheikh Dia su ma juumee si tur bi aussi ngeen xam ne noonu la di leen jégal aussi su fekkee wax nañ fi lépp dara loo xam ne dëng na wala jubul wala lu gaañ ñu ngi jégalu te xam ne loolu musul nekk suñu objectif li nekkoon objectif bi mooy waxtaan su ko defee sottante ay xalaat ku ci nekk am loo ci jëlee loolu moo ñu taxoon jóg di jaajëfal sama caméraman bi nga xamante ni du xuloog man tout le temps mu ngi xool image bu rafet mu jox ma ko ute ki nga xamante ni histoire dong mooy métier am ak jouekatu pare foot bi ci côté bi te ngeen yam ci li ngeen am ndax tamit ñàkk doylu weesuwul di jouer pare foot loolu tamit débat la di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen wax à bientôt ci beneen émission nañ ko waxtaanee fii nag ci GM Média TV lay xewee merci beaucoup à tout le monde jaajëf.